ci PH bi Ila Touba gis ngeen rek ñi ngi ci sortie Gabo bi gis ngeen rek tay dañu grève gis nañu ñu tak seen bande rouge bu beulegi doyna war dal gis ngeen rek ñu deglu leen tout rek ñu wax seen xibar fam ni dal doyna war ak luñuy joy vraiment ci seen liggéey ak lepp rek lu war ci walu liggéey bi ci PH bi waye tamit amna ñuma yobante ci sénégalais ñi ngi wax tamit Ila Touba PH bi war nañu mëna ko défal tamit ay lumière parce que so xolé fu ñuy fayé rek mo am lumière mais lu ci dess yépp amul lumière ñun tamit lool tamit soxla aja Sénégal la soxla ñu yor auto yi la motax ñu yobante ba néma na leen ko waxal pour tamit ñom dañu bayyi ci xel tamit ñu fexé ba péage bi ñu éclairer ko ba nga xamantene yoon bi yeb day leer nañ fu ñu ni dal côté péage yi rek fu ñuy fayé rek moy am lumière lool tamit laaj la tamit ñu wax ko yeen nga ci Boss TV Sénégal gis nañu péage bi ngeen am problème ni lan mo lan ngeen xewlé ñi ñax ma suñu continue travail waaw waaw amu salaire bu baax waaw ah waaw chaque fois ay ay yox on fait motax ngeen ñax suñu waaw suñu clip yi après wu ci ma clip bu dëray ah bon waaw ñoo ñu sonu bari yeen sonu ngeen dé trop ngeen dé ah kon baxna kon xana ñu tass ko rek inshallah waaw vraiment nak sen soxla fañu jërëjëf waaw jërëjëf benen soxna bo xamanteni mom tam mi ngi fi ci PH waye mom tam bu ko ta fecc beugul ñu gis ko waye day wax soxla soxna si na nga def may fi ça va bien yow ban soxla nga am fum ni actuellement ak ban problème ngeen am ci PH bi ah PH bi en tout cas metti na trop distance bi sori na dañuy xey 5 jours ci est ñu joggé aller retour ça fait presque 230 km ngay tok ñi wacc 18h ci aide repos la nek fa lañu tok ba 18h bu ñu waccé ba lañu am auto des fois 19h ba lañu egg suñu kër yi 20h té c'est pas normal du tout 10h de temps lañuy liggé té salaire bi démé wul nonu contrat yi ñu proposé won baxul 3 mois amul le transport amul IPM waa mi ngi non dal lool dal lañ fi dund metti na metti way bu doy war sax ma ngi deug sax ci sa for pot nga wax ni da nga agressé won mais yoy yep tamit ay difficulté yi ngeen dund la su ngeen wacce lool lan nga mëna wax waa deug la parce que man dama jugé won congé le 13 me reprendre le 13 janvier waaw bobu bene entreprise mo fi nekkon makinous après me reprendre le 13 le 14 le 15 samedi mu neko sama repos légui dimanche ba may xey ci fajar gi ma xey taxaw sama buntu keur non di xaar sama Jakarta bi fofu lañ ma fekk agressé ma hein yobé 4 personnes ci Jakarta lañ nekkon de ñaari Jakarta ñu agressé ma mais man ma fajj sama bop ndax bobu awma IPM wote won na sax mais ñu jul fenn man ma fajj sama bop ba ni may tané parce que def na 2 mois lolu metti na sama bop te xam nga metti na salaire yi démé wu non da ngay débrouiller rek metti na kon fi la xewé rek de ngeen ko rek ci gis ngeen rek PH bi ngi ni rek gis ngeen rek sortie Gabo bi dégg na dayo fu ni rek ñom ñu ñi ñax seen joy seen ñaxtu waye dal war nañ ci jog bu baaxa baax ba faccet soxla da ci am solo ndax li mom doyna war lol fi ci doyna war dal ci Sénégal be ngi ni gis ngeen bañ ko agressé gis ngeen jégg na dayo tuti baram yi dem tanako ñaar ba ñetti baram naru nañ ko yobbu ci jël alal lam ak ci sagam ak yépp rek te amul sécurité amul dara doyna war dal doyna war hein doyna war mënul banku tamit ba lay gis ngeen déjà mënul ta banku metti na dal yeen nga ci Boss TV Sénégal gis nañu PH bi ngeen am problème ni lan mo lan ngeen xewlé ni ñax ma suñu continue travail waaw waaw amu salaire bu baax waaw continue ah waaw chaque fois ay yox on fait motax ngeen ñax suñu waaw suñu clip yi après wu ci ma clip bu dëray ah bon waaw ñoo ñu sonu bari yeen sonu ngeen dé trop ngeen dé ah kon baxna kon xana ñu tass ko rek inshallah waaw vraiment nak sen soxla fañu jërëjëf waaw jërëjëf